billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk di weeru ramadan. ñaan sunu borom defal ñu ci taysiir ak tawfiq bañ mën ko màng ci nam ko bëgge te yàlla nangul ñu lépp te dencal ñu ko fi yàq eggul. di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul aam lil muridin, waaye di siyaare mbooleem mbokki jullit yi, kilifa yi diine yi, waa réew mi, waa adduna bépp. di leen ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira di sàkku ñaanal ñu ko. di waxtaan ak mbokk yi tuuti rek ci fii réew mi toll, adduna toll fi mooy ñu nekk ci jamonoy ndar tartar, jamonoy mbas, jamonoy nattu suñu borom. jaam ñi war di ci fàttalante, war di ci laayante biir, lépp nag war a dellu rek ci delloo suñu bopp ci fàttali suñu bopp ñun ñooy ñan. ab jaam su xamee mooy kan rek dana noppalu. bu xamee mooy kan xam ne mbindeefum yàlla moo xam ne yàlla mi ko sàkk indi ko ci àdduna, lépp luy xew ci moom yàlla noppi na ci. lépp luy xew ci moom yàlla noppi na ci ak fu mën a ne. ba mu ganee àdduna la yàlla nos ak dundam, la cay xew lépp nit lay ump, waaye yàlla sunu borom moom dara ump ko ci. doomu aadama ak nekkam ci àdduna mooy wéyal tëralu sunu borom ci moom. saa bu tër bi jeexee mu daal di jeexal, fu mu jeexal daal di faatu. nit ki nga xam ne wërsëgam kenn mënu koo lekk place am, naka noonu mbooleem tiis wala nattu bi wàcc ci moom it keneen du ko gàddul. loolu jullit bu tàmbalee xam loolu rek lu dikk dana woyof moom. di teg ci kanam saa su ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. loolu ab jullit war a mel. ànd ak nag fi yàlla jaarlu ñu di fa jaar. fi yàlla jaarlu mooy saa bu mbir amee mu ne am na nu mu bëgg ñu doxee ni. mbas yàgg na am ci àdduna, yàgg andi ay lor ci ñu baax ñi ak ñeneen fu ne ci àdduna nag. yàlla yàgg na fa wàcc ay mbas ak i tiis, ay nit di ca loru, ñu baax ak ñu mel ne neen. waaye saa bu masaan amit am na lu lislaam di dégle di ci tënk jaam ñu bëgg ñu tënku ci. moo di ne xam ne yàlla ci la jógee, fu mu mën a jaar dafa jaar. loxo yu mën a sottee ak kuñ ko mën a jéñ daa jaar ci moom rek, waaye yàlla la soob mu wàcc. ne jaam sabab la man waaye sottal yàlla rek moo koy def. loolu bu ko jaam ñi xamee dañu noppul xam ne kon ku la mën a jéemal bu ci yàlla antoon du sotti. kon yàlla mi ci ànd moom ta dellu ci moom ñaan ko mu teggi ko, waaye musul ñu ci ay jeexitam. su ko defee loolu bu ko julli ñu xamee li ci des nag mooy li matuwaay yi ñu war a jël ñu di ko jël. rawatina ñu am ay kilifa yu baax ñu koy fàttali di ñu ko tënk. ndax borom bi daa wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. laaj leen ñi xam su ngeen xamul. ahlu zikri nag fànn gu ne ña xam fànn googu ñooy ahlu zikr. bu dee ci diine borom xam-xam diine ñooy ahlu zikr. lu waaye laaj ci diine ñoom la koy laaj. bu dee ci wàllu wér-gu-yaram docteur yi ñooy ahlu zikr. luñ cee laaj ñoom lañ koy laaj. rawatina boo amee docteur yi di jullit ne yow ngeen bokk lu ngeen fas bokk fu ngeen dëkk, war nga leen a déglu ca la ñuy wax nga di ca tënku ndax njariñ la. jàpp ma ne amal na kenn njariñ di wax nit ñi loo xam ne day du lor wala amul leen njariñ, ndax yàgg-yàgg day feeñaat. kon rafet njort ndax ab jullit ci rafet njort la mën a dund gu jag. bi ci des it nag delloo lépp ci yàlla. te nag sabablu ci noonu ñu ko waxee ci matuwaay yi santaane ñu jël ko ñu di ko jël di ci sonn, waaye nag nañ bokk ci di ñaan nag di ñaan baax a baax. waaye di sàkku ci kilifa yi adduna yi nga xam ne ñoom la yàlla teg réew yi seen loxo it ñuy bàyyi xel nit ñi ci tëral li ñuy tëral. ndax doomu aadama soo ko bëggee musal ci dara, musal ga boo ko tegee mbir yoo xam ne mën naa am sax la nga ko bëgg a musal gën a woyof ci moom, loolu it gënut. te léeg-léeg nag yu mel nii bëgg ni nit ñi nañ mucc nañ moytu ba àgg ci teg leen yeneen tartar yoo xam ne mën naa am moog jàngoro ji seenu diis ak seenu tar du sore. loolu it lu mat a bàyyi xel la, yu mat di bàyyi xel la ci yooyu. su ko defee ànd di delloo su bopp ci yàlla, di ñaan yàlla, di ko jaamu. ni ki nga xam ne it fi réew mi toll nit ñi di seen xel dem di fër-fëri, kenn amatul daanaka tëlatu dara. baax na it ñuy dalal xeli nit ñi, dalal xeli nit ñi. mbir lu mu tartar rek doomu aadama ci dal la ko mën a dundee. bu sam xel dalut mënoo sotal dara. kon fexe ba di dalal xel nit ñi ci li am, di sant yàlla it ndax yéen ñi dégg ci yeneen réew ñu ngi sant yàlla dégguñ ko suñu réew, dégguñ ko réew yi ñu wër. daanaka mën nañoo wax ne bariwut loolu ci réew ji li ñu far.
loolu nag jàmboor dañ ci sant yàlla xam ne du moom moo ko may boppam, du ay pexeem du nguuram, waaye coobare suñu borom mi teg ñeneen natt yu metti moo la ko woyofalal. loolu it bu ko jàmm béegee dana tax mu gën a góorgóorlu, gën a fegu, waaye nag gën a jàpp boppam, gën a tënku ci yi ñu la tënk, ndax njariñ rek la. bu ko defee nag boole ca fexe ba nit ñi seen xel dal, waaye nag ñuy dalal seen xel. bari na sax ay xabaar yu ñuy tasaare man maa ngi jàpp ne jëru ko woon, di wax nit ñi fii tolloog ñu dem lépp. léeg-léeg nit ñi seen xel day gën a tëlbati, di gën a jaxasoo ba daanaka dootuñ xam lu ñuy def. bu fa àggee day mujj nit ñi duñ nañ waroon a am ak sago, am yaakaar. nit ñi bu seen yaakaar xase yàqi ko rek jaar leen yoon day jafe, te loolu nag lu mat a moytu la. loolu daal ñu ngi koy bàyyi xel mbokk yëpp, di ñaan yàlla nag teggi ko ci na mu gën a gaawee. teggi ko yàlla desal ñu fi laa faaqidiina wala mafqudiin, jàngoro ji jóg fi ni fi yi ko jiitu woon jóge woon. jàngoro bari jaar na ci réew mi mbokk yi, ci Sénégal gii bari na ay kilifa yoo xam ne ci jàngoro yu mel nii ci lañ wàcc liggéey, ak yu demee noonu, ak yu gën a metti yoo xam ne yàgg naa jaar ci àdduna ci réew yi ne ci jamonoy saxaaba ya, ci dëkk yu baax yi, ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañu la ci ay mbas lañ génn àdduna. kon lu fi yàgg la, du gan ci dëkk bi. xëy na nag tasum xabaar moo yaatu ba nga xam ne léegi lu xew àgg fépp, waaye nañ xam ne naka jekk yi yu daan am la. yàlla mi nos àdduna bind àdduna mooy nam mu léeg-léeg fàttali jaam ñu boppam. loolu mooy li ci ëpp solo. zahara al fasadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyudiqahum ba'da alladi amilu, waaye li ci am solo mooy la'allahum yarji'un. kon dañuy fàttali mooy yàlla ndax la ñu dellu ci yàlla. ndax nag wax dëgg yàlla buñ ko seetloo mooy gi bari na, jubadi gi bari na, dëng gi bari na. bari na ay ñaawteef yu xew yoo xam ne benn ca yooya taxoon na yàlla wëlbati suuf, ay nit mu wëlbati suuf seen kaw. ñii mu alal leen ci am ndox labal leen, ñii mu def leen ay njaaxum yu bari, yàlla wàcce ko ci ay jaam ndax lan ay njaaxum yu doon def. dafa mel ne nag bu ñu seetloo suñu adduna njaaxum yooyu yëpp ñu ngi koy def ñun. kon doonul lu yéeme ci ko xam natt yàlla jékki-jékki wàcc ñuy nattu, waaye nañ xam ne nag suñu borom yërmandeem, mbaaxaayam, cofeelam ci jaamam ñu weesu na bëgg leen a mbugal ngir leen mbugal. sax bu leen tegee nattu rek bëgg leen dimbali la. yàlla nañ xam nag loolu di jariñoo ko. maa ngi jéggul di baalu àq di ñaan yàlla sàmm ñu sàmm leen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waddil wabaa wal baraaya kullaha ala wa tayyib surbaha wa adla wajal halifana haliman amina wa kun bi kafil damina wajul khayra min al jadi أسق وبها عن الأبادي